Sénégal Léona TV ngi noonu seetaan leen ko demal YouTube baa nga dem TikTok Alaaji Njuga bi yaa ngi tasaare Léona TV seetaan leen ko demal Léona boo ko fekkee Njuga xam ni jàmbaar la Léona TV seetaan leen ko demal TikTok Instagram ma ngay. asalaamaaleykum mbokk yi yeeg xarit yeeg am di jàmm yi rawatina internetu Léona TV yéen ñi nga xam ne digg ñuy topp saa su ne suñuy différents programmes ñu leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax tey mu daal di yemook jeudi 22 février 2024 ñu daal di yeewook tiis ak naqar fii nga xam ne moom mooy commune bu Léona rawatina ci dëkk bi ñu naan Mbànj ginnaaw bi 11h jotee hôpitalu Potou daal di fees dell kanam yan fa fekk yëpp sëngam góor jigéen mag ak ndaw ñëpp koo gis kanamam rek ràññee ko ci li nga xam ne ni moom mooy naqar la ko waral bokk na ci ñaar ñi nga xam danoo jote woon moom muy njaatige ak surga ginnaaw ba ñu jotee ci tool yi ba bakkan daaj ci rot muy monsieur Abouka moom mi nga xam ne nii il est âgé de 52 ans maanaam juróom fukki at ak ñaar la am moom moo doon jotee doon jàppante surgaam bi nga xam ni malien la di wuyoo ci turu Ousseynou daal di am 32 ans maanaam fanweeri at ak ñaar gannaaw ba ñu laalee ca tool ya bakkan daaj ci rot Abouka moom mi nga xam ni moom moo doon njaatige Ousseynou daal di ñàkk bakkanam daal di bàyyi ci gannaawam ñetti soxna ak fukk ak ñeenti bant lu ni mel daal moom la askanu Léona commune bu Léona yëpp daal di yeewoo vraiment muy tiis ak naqar monsieur Abouka daal di am lu tolloog ci juróom fukki at ak ñaar doon jàppante ca tool ya moom ak surgaam di wuyu ci turu Ousseynou nekk malien daal di am 32 ans fanweeri at ak ñaar jamono ju ñuy wax ak yow Ousseynou moom nga xam ni moom moo def jëyee ji ma ngi ci loxoy yoon waaye kii nga xam ni moo ñàkk bakkanam di wuyu ci turu Abouka moom it yab nañ ko ci ambulance ba yóbbu ko hôpital Louga pour daal di gën a mën a càmbar def enquête xool vraiment lan moom moo waral mu daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba mu laaleeg Ousseynou woy leen di ñu topp suñuy différents programmes yéen internet Léona TV ci kaw loolu ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di sant yëpp Léona TV ngi noonu seetaan leen ko demal YouTube baa nga dem TikTok Alaaji Njuga bi yaa ngi tasaare Léona TV demal Léona boo ko fekkee